asalaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. maa ngi leen di fàttali tur beeg sant. Maguette Sall. Maguette Sall ñu ñëw fii ci Ouest Foire ñu war a seet si ñi nga xam ne nag ñoom lañu daal di jël seen xaalis natt yow ci natt bi nga bokk. waaw samay dëkkandoo la bokkuma ci natt bi. mais dañuy dëkkandoo yi yàgg sax. yàgg fi loolu daanaka ñu nag ñoom a sàncandoor koñ bi. booba fii àll kese la. benn kër rek moo fi nekkoon. ñoom ñii ñu dëkk ci. ñu yàgg fi nag trop nag. ku leen xam fii nga leen xamee. ñu nekk nag ay jàmbaar yoo xam ne. xamuñu lu dul liggéey. liggéey rek lañu xam. nekkuñu feek ndey nekkuñu feek bàyyi ñoom kese ñoo fi nekk. mais dañuy daan seen doole. soxlawuñu alalu kenn. ñi nekk ak ñoom tey ba koñ bi mel nii. loolu yàgg na du tey. ay at la. ba ma am fii place maa ngi ñoom a dend place fu may jaay sama cantine ngay njëkk a jot. keroog ba lii amee. ma gis leen ñuy daw. jëkkëru yànde laa njëkk mën na ko lu xew. mu ne ma kees bi lañ dajji. keroog dama jaxasoo ba xawma fu ma taxaw. mu doon lu metti keroog boo yegsee fii nga xool leen sa yaram day daw sa àdduna yëpp ay tukki. boo leen xoolee sa yaram day daw. ndax dañuy ay jigéen kese te mu nekk alalu mbooloo. te alalu mbooloo dafa metti. ndénkaane dafa metti responsabilité dafa metti. ñu dénk la. ñu ñëw fekk ñu dajji kees bi. dajji bu ñaaw sax. jël fi xaalis bu bari. xaalis boo xam ne ñii dañoo fóot ba dee. fóot rek mooy seen liggéey. dañuy xëy di fóot suba ba ngoon. ñu fóot ba sonn dajale seeni alal seeni lu ñu am. Tabaski nit ñaa ngi naan des na ay fan. ñu waroon ci defar waroon ci suturlawu. benn nit ñëw tas yaakaaru mbooloo. mu nekk lu metti sax. ñu ciy ñaan dimbal lu leen waaye dimbalee xeebuñu ko. di ñaan autorité yi nañ leen dimbali te yàlla rek tax. lu ñu leen jox xeebuñu ko. ñu dimbale leen te yàlla tax ñu jàppale affaire bi metti na ñun ñii mu dalul sax mënuñu lekk mënuñu naan waxuma la ñoom ñi mu dal. képp ku boo leen xoolee boo xëyee ba jàkkaarloo ñun doo bëgg dara sa àdduna yëpp ay tukki parce que yaakaar dafa foor li bootu surtout ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon kees bi dañu yor ay xale yoo xamante ne ay responsable xale yu bootu seen ginnaaw yaakaar leen loolu rek dafa nekk loo xam ne lu metti la moo tax ñiy ñaan ñi dimbale leen te yàlla rek te xeebuñu dara nag luñ leen jàppalee baax na di remercier na buur nag bu baax taxawaayam ci koñ bi rafet na ndax ba lii amee keroog ba mu koy yëgee la buur soldaalam buur toogul taxawul lu mu mën mu ngi koy def lu mu xam mu ngi koy def mu nekk nit ku baax ndax mënoon na ci maandu mënoon na ne ñëw rek masawu leen dem yoonam comme nu ko ay moromam defee ndax nag koñ bi bari na ay nit de koñ bi bari na ay responsable de waaye buur moo ci def loo xam ne lu ci kenn defut mu di ci sonn lekkul naanu guddi ak bëccëg mu ngi si ñoom ñeewantal leen parce que xam na ne njaboot la te ñii njaboot leen buur def ci lu mu mën mu ngi ko ciy def buur bu sañoon tey lu ñu yóbbu ci kees bi yëpp da leen koy delloo vraiment may kontaan ci moom di ko remercier bu baax di ko ñaanal taxawaayam rafet na trop gërëm nañ ko sant nañ ko ñii dañoo mënul wax rek waaye billaay buur luñ ko sant doyul lu ñu ko sant doyul kontaan nañ bu baax di ñaan ndimbal rek ñu jàppale leen te yàlla rek tax xeebuñu dara Tabaski leen jëm te ay njaboot leen dañoo bàyyi njaboot dëkk ba ñu leen yaakaar dafa bari xale yi ngay gis ñëpp dañoo bootu seen ginnaaw mu doon lu metti sax metti na trop nañ leen jàppale te yàlla rek tax ma ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu ngi bàyyi lépp na ci loxoy yoon comme yoon a ngi def liggéey mënuñu cee commentaire ci côté boobu dañuy bàyyi yoon doxal ndax dëkk bi nag dafa am loi comme nag yoon ñëw na ba def constat xool lépp dañuy bàyyi yoon doxal ñu ngi dem ñaan mënta ñàkk dem ci sëriñ ñu ngi dem ci sëriñ ñi di def lu ñu mën dañuy ñaan yàlla na ko yàlla niit ki def jëf ji dañuy ñaan yàlla na ko yàlla weer yàlla na ko yàlla weer ndax dafa tas yaakaaru ay avenir u jàmbur la yóbbu mu doon lu metti sax metti na trop kontaan nañ bu baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm yàlla na yàlla leeral lépp. avant ñuy tëj ñi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di yore natt yi ndax gis nañ ne dafa fan yi li mbir mi dafa commencé bëri te ana ban message nga leen di wax ban message nga leen di lancé parce que yenn somme yi denc ko sa kër wóorul. waaw xam nga yenn somme yi denc ko ci kër wóorul dëgg la mais avec yi dafa nekk loo xam ne mënuñu koo bàyyi ndax man keroog ba lii amee sax dama li ma njëkk a wax suñu waa kër dama leen duñu bàyyi avec mais mënuñu koo bàyyi ndax mooy sutura jigéen ñi xaalis yi dañ koy natt buñ paree nga am soxla urgent nga dem ñi lebal la ci kees bi nga dem faj soxla bi balaa ñuy kii nga lijjanti delloo
boo xam léegi jigéen ñi xam ne jigéen ñi ñooy lijjanti kër yi jigéen ñi ñooy lijjanti lépp mënuñoo bàyyi avec yi lañ fi am dañuy ñaan autorités yi ñu jéem a seet dëkk bi nu ñu ko raxasee parce que affaire de banditisme yi lii moo indi lii yëpp banditisme moo bëri ci dëkk bi xale yi nanguwuñu liggéey nanguwuñu sonn jël sàcc def ko métier lu ay jigéen dajale nga jël ko mbooloo yow benn nit nga yóbbu mu doon lu metti affaire yi bëri na ci dëkk bi mais mënuñu koo bàyyi parce que nag mooy sutura jigéen ñi nag avec yi moo jàppale jigéen ñi de bu ñu ko bàyyee jigéen ñi sànku moo ñu jàppale waaw nga yóbbu ko banque sécurité la benn côté sécurité la ndax tey xaalis ci kër wóoratu gis nañ fi lu nekk ñu ngi embarqué kër yi lu nekk ñu ngi koy def wóorut faat bakkan mën na ci am xale yi léegi façon arme bu ne la ñuy duggee keroog xale bi ba mu duggee fekk ñu dajji appartement bi li ma ko njëkk a wax ma ne ko boo ko fa fekkoon da lay rey ma ne ko da nga am sens boo ko fa fekkoon da lay rey mu ne am ma ne mu ngi noonu parce que dañuy yor ay arme rey la faat sa bakkan du dara moo tax yóbbu banque moo gën a nekk sécurité xaalis bi nu mënti toll na dem banque ku soxla ñi dem lebi ñi dem retiré ñëw jox la moo ëpp sécurité fépp xaalis kenn dencatu ko ci kër man 10 000 francs sax tegatuma ko ci kër wii fii ba mu amee Orange Money banque yi ne fi compte banque ñëpp a ko am ñëpp a yor léegi compte banque xaalis mu mënti toll surtout appartement boo xam ne kenn du fi yendu ñëpp ay xëy dem façon yi lay jur bu ñu koy dajji doo ko fekkee caabi yi dafa bëri fan la jëlee caabi bu mu ubbee buntu kër gi premièrement loolu moo njëkk a jaaxal ñëpp insister ci buntu bi nga xamante ne fa la kees gi nekk mu jaral ko dee ngay nàcc mu jaral la dee nga ne tey ba su dee waaye xaalis bi dinaa ko yóbbu mais fa la nit ñi jëm fa la nit ñi jëm nañ ñu dimbale te yàlla tax état bi daal lu mu jug ci dëkk bi doyul banditisme bi bëri na xale yi liggéeyuñu mën nañu sàcc mën nañu agresser rey la léegi ci dëkk bi du dara si ñoom dëkk bi dafa doy waar léegi nañ ñu dimbale te yàlla tax raxasal ñu dëkk bi te ñu jàppale ñii te yàlla tax autorités yi ñu ngi woo ñëpp nañ ñu dimbale te yàlla tax lu ñu leen jox xeebuñu Tabaski lañ jëm ay njaboot lañ nañ leen jàppale te yàlla rek tax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yal na yàlla leeral lépp yal na yàlla leeral lépp vraiment métti na nag ba fu métti yam waaye dañuy muñ doyloo yàlla teg lépp ci loxo yàlla waaw ñu ngi sant ñëpp. ok merci jërëjëf. voilà mbokk yi comme ni nga ko déggee ci ñi nga xam ne nag ñoom la seen natt daal di réer ak ñi nga xam ne nag ay voisins lañ dégg ngeen bu baax a baax témoignage yi nga xam ne andi nañ ko ci mbir mi ak li nga xam ne nag wax nañ ko ci mbir mi ci gàttal ñoom nag dañu doon def li nga xam ne mooy avec comme ni mu bëree ci fi nga xam ne mooy Sénégal jamono ji ndax gis nañ ay at nit ñaa ngi organiser li nga xam ne nag moom mooy avec ku ci bokk rek sa yaay bokk na ci wala sa tante pour mën a soutenir ñi nga xam ne nag ñoom ñooy père de famille ndax gis nañ ne nag événement léegi day daal di métti bu baax a baax moo tax nag ñu def li ni mel pour mën a jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy seen ñi nga xam ne nag xëy na ñoom ñooy père de famille ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy soutien de famille dégg ngeen bu baax li nga xam ne nag wax nañ ko kees gi nag mu ngi nekkoon fii nga xam ne nag moom mooy ci biir kër gi fi nga xam ne nag kees gi nekkoon na fa làqu na lool ci li nga xam ne nag wax nañ ko aussi nee nañ buntu kër gi ki nga xam ne nag moom moo jël li nga xam ne mooy xaalis bi dañ ko daal di tëjal kër gi ndax moom dajjiw ko mais néeg bi nga xam ne nag foofu la kees bi nekkoon néeg boobu nag lañ daal di dajji ba jàll fi nga xam ne mooy ci salle de bain ba ndax boo xoolee ci vidéo yi di nga gis ne nag xam ne xaalis bi fu mu nekkoon làqu na te képp koo xam ne nag xamoo exactement xaalis bi mu ngi fii nii mënoo fa am accès surtout nag néeg yi nekk fi plus de 4 néeg nekk fi yow amoo demoo ci benn néeg lu dul néeg bi nga xam ne xëy na kooku moo jëloon caabi kees bi foofu rek nga daal di dugg pour xool xëy na ndax di nga fa fekk caabi bi nga daal di ñëw dajjiwaat li nga xam ne moom mooy néeg bi dugg ci biir nag ñoom ci seen wax di ngeen bu baax li nga xam ne wax nañ ko nee nañ mbir mi nag xëy na ki nga xam ne nag moom moo jëlee ni mel dafa amoon complice ci biir kër gi kenn koo xam ne xamoon na exactement xaalis fan la nekkee wala keneen koo xam ne nag xëy na peut-être dégg na ñuy waxtaanee mbirum natt bi ba tax na nag ñi nga xam ne nag ñoom dañuy daal di yore natt yor li nga xam ne nag moom mooy xaalis bu takkoo nii ndax gis nañ ne nag mbir mi dafa commencé jéggi dayo des fois da nga gis ñenn ñi naan ay 30 millions 20 millions ñenn ñi 6 millions 7 millions ba 4 millions loolu nag dafa commencé jéggi day bu baax a baax ñi nga xam ne nag dañuy daal di yore natt nañ vigilant bu baax a baax tey bu ñu la dénkee natt jëlal sa xaalis bu dee 5000 nga jël ci compte bi nga dem ak tijji sa compte bancaire dugg fa xaalis bi bu tabaski jotee nga dem récupérer ko defe naa loolu moo gën a noppale te loolu nag moom moo gën a dal xel ndax xaalis nga koy bàyyi ci kër koo xam ne xëy na kenn du fa nekk bëccëg bi loolu nag nekk na leneen loo xam ne nag insécurité la te koñ yi aussi day manqué li nga xam ne nag moom mooy sécurité bu baax a baax ak képp koo xam ne nag xëy na nga bokk nit kër ngay gis kenn koo xam ne nag moom mu ngi dugg ci biir kër gi te xam nga ne kii ni dëkku fa
nga jéem a alerter ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ci biir kër gi loolu nag dina mën a jàppale bu baax a baax xëy na ñi nga xam ne nag ñoom dañoo daal di denc li nga xam ne nag moom mooy seen alal ci seen biir kër mbokk yi loolu nag moo nekkoon li nga xam ne ànd nañ leen ko fii nga xam ne nag moom mooy ci Wassare Société ñu leen di ñaan ngeen taaxel ñu ak yeneen information fii ci Wassare Société